Salam alaikum yene ngi ak sala bu sen émission fému fi ak fene am ngeen ñaari banane ñu ñaaw bu len ko sanni kahlin ñu pancake à la banane ñaari banane li ñu jël gis nga ko tej ko ba mu mok ñu dal di koy batti touti bu ko défé ñu dal ci def ñaari nen ñu ci défé ñaari nen ben cuillère à soupe de sucre lañ ci sanni dal di batti def ci 150 ml de lait 150 g de farine ben cuillère à café de levure chimique dali ci sanni pincé sel voilà bu ko défé fim nek ni recette bi paré na li ci dess rek moy bati ba mu homogène suñ ko baté ba mu homogène ñu ték ko né moy nopaliku bu ko défé wax waxat du bari wax ma ték touti sucre né pour caramel mais entre temps bala bobu dañuy ñëw saf suñu ay pancake gis nga ko non dama def touti beurre ci poil bi dali ték ni ma len ko zoomalé ni c'est pour vous montrer que ni bulle yi su jogé ci surface bi rek tourner jorna bu ko defé gis nga pancake yi melul comme pancake yi niñuy doré mais c'est parce que poil bi mo tangul bu baax motax ñu defat touti beurre defat benen louche gis nga ko nonu comme ko poil bi tang na ñu xaar bulle yi daal di juk ci surface bi nga wul beuti gis nga ko mi ngi non suñu pancake am nañ ko ñu ñew ci suñu caramel 2 cuillères à soupe de sucre la ñu san ci ben noix de beurre ben cuillère à café de beurre daal ci yëngal ba mu homogène bu yëngalé ba mu homogène ñu sat ci 50 ml de crème liquide voilà yëngal ba mu homogène touti rek la doon défat juste pour pancake yi voilà ben pincé sel yëngal gis nga ko non téggi ci taal ba bu ko difé ñu daal di jël suñu ay pancake gis nga ko non ma jël sama emporte pièce daal di koy dag ba mu ron xam nga dama leena respecté nek nak di fo ci plate bi mais ni kuy def décoration té du feñ ci finalement bi ndax légui ma jaxassé ko gis nga ko ma jël sama caramel daal di ci wiss bu ma ci wissé ba paré munu ci ñak ma jël chocolat daal di ci wiss xam ngeen dara mba caramel chocolat ak banane combo gagnant la lolou dafa neex ma jël chocolat rapé ko ci pour yok décoration bi mais xam nga fo ma ñamalen ko lolou mënu ñak sama digënté yeen ñam ji lay préparer ni bu len faté abonné aimé partager merci d'avoir suivi.